salaam gars yi salaam chers abonnés ñu ngi leen bëggee di leen ziar di leen dalal seen vidéo bés bi tey donc gars yi tey dañ leen indiloon benn vidéo bu spécial bu nga xamante dafa am njëriñ trop benn secret bu bees tàq nañ leen indil gars yi secret bi nga xamante ne gis ne man moom laa utiliser sama soldu gis ne maa ngi ci 984 000 ak secret boobu kase donc jël sa temps nga seetaan vidéo bu mu jeex maanaam di nga ci gis sa bopp ak secret bi bu ma lay defal nii secret boo dul gis fenn faay bu bees tàq la gars yi donc jël sa temps nga seetaan vidéo bi te bu leen fàtte partager vidéo bi gars yi partager leen vidéo bi fépp foo leen xam mi groupe mi telegram fépp foo leen xam ñëpp jot ci vidéo bi ñëpp ànd gañe raynaar bi parce que secret bi am na solo trop ñun ñëpp mën nañ soo dugg lekk ci xaalis bu weex tàll balaa gars yi di daggaat secret bi donc gars yi secret bi lii la soo xoolee maa ngi ci 984 000 secret bi li nga leen jox bu leen fàtte abonné ngeen liké ngeen activer cloche de notification pour bañ a rater yeneen vidéo yi surtout like yeeg partage yi gars yi maximum de like ak partage ñu continuer di leen dugalal yeneen secret ngeen abonné di xaar yeneen secret yu bees yoo xamante saa yi amee secret yu bees fan yi di ñëw ñu ngi leen dugalal secret xbet bu bees tàkk donc abonné la nga activer cloche de notification vidéo bi ñu ngi siy liggéey su paree rek dinañ leen ko dugalal gars yi donc gars yi gis ngeen sans plus tarder jeu bi ngi leen indil tey benn secret bu bees tàkk rek gis sama sol maa ngi si 984 000 francs jeu boobu kese laay utiliser donc xoolal suivre lu baax gis nga jeu bi Lucky la pour ñi nga xam ne ñu bëgg application beeg création compte bi loolu yëpp amul problème seetaan na vidéo ba mu jeex tàkk dinañ si expliquer lépp de A à Z donc loolu mooy avantage bi vidéo bi soo seetaanee lépp di nga xam lépp mën a utiliser lépp jëlal sa temps nga seetaan vidéo ba mu jeex tàkk di nga gis lépp donc gars yi sans plus tarder jeu bi après da nga leen wan na ngay def ba am ko application na ngay def ba am ko na ngay def ba def dépôt loolu yëpp dinañ si ñëw mais sans plus tarder xoolal jeu bi ba pare jeu bi gis nga soo duggee si application bi jeu bi mooy nekk nii Lucky la tudd Lucky li suñu bësee si Lucky gis ngeen ne jeu bi comme genre crash la moo crash 1xBet ñoo niroo te gars yi bëri xam nañ ne 1xBet crash bi su nga koy utiliser da ngay gis parfois nga am problème mu réseau nga joué 90 000 francs nga am problème mu réseau mu jékki-jékki rek ñëw ne perte nga ñàkk sa xaalis noonu wala mu jékki-jékki rek crash bi bëggee jékki-jékki rek ñëw bindal la perdu léegi nag loolu na nga leen di éviter si jeu bi te soo ko gisee jeu bi dafa am doole jeu bi code bi day yéeg mën na dem ba code 200 nangam mën na dem ba code 73 soo xoolee sànq code bi yéeg na ba 222 fii nii code bi day yéeg gis nga mi si code 44 xam nga ne crash bi am na doole code 50 gis nga kon jeu bi nga leen indil nii dafa am solo trop gars yi profité leen ngeen lekk si xaalis gis nga code 99 kon xam nañ leen secret bi moo leen indil nii man du ma leen jox loo xamante ne arrangé wu leen soo leen xoolee sama chaîne A ba Z compte FIFA lépp loo bëgg mu ngi sama chaîne parce que lépp secret lañ leen di jox ay astuces nee naa la abonnel ngeen partagel ma vidéo bi gars yi vidéo bi dama bëgg ñëpp jot si WhatsApp Telegram foo xam partagé leen gars yi ñëpp jot si léegi gars yi gis ngeen suñu duggee si jeu bi nii gis ngeen ne jeu bi dafa am doole code bi léegi soo xoolee ñaari pari ñoo am maanaam da ngay parier si kaw parier si suuf léegi si kaw ñun dañuy parier 75 000 si suuf ñu parier 75 000 francs léegi fii nañu parier jeu bi léegi ñu bind 75 000 léegi ñu bindaat ci suuf 75 mais mooy total au total dañuy parier 150 000 francs ñun léegi soo paree nga ñëw ci code bi fii nii fi ñu bind 2 nii nga effacé nga bind 1,30 nga ñëwaat bi ci suuf fii fi ñu bind 2 nga effacé nga bind 1,30 léegi soo paree xool leen gars yi ñu def auto pari wala defaat ci suuf auto pari def auto retrait gis nga da ngay def auto pari fii coché auto pari coché auto retrait ci suuf fii nii ñu toog xaar gars yi maanaam léegi application bi même sa réseau si dawee sax moom da koy parier soo waree gagné tamit da lay jox xaalis bi facilement gis nga xoola gagné nañ ñaari 97 500 gars yi voilà gis nga vous avez été à l'heure xaw ma ramassé ngeen gis na suñu solde yéeg na 1 million jeu bii nii nee naa mën ngeen si lekk ay millions et millions gars yi parce que jeu bi dafa am doole parce que mën na yéeg ba code 100 code 99 code 99 bi 100 ko ci teg 1000 francs 99 000 ngay am te gis nga xoolal su ñu defee auto pari nii ak auto retrait da ngay def rek xoolal régler sa code ba nga bëgg a jouer ñun 1,30 ni ko régler xool da ngay def nii rek toog di xaar toog di seetaan facilement parce que daa am utilisation am na secret bi ñuy utiliser ñun ci création compte bi daa am secret boo xam ne moom la ñuy utiliser pour booster compte bi gars yi suñu côté di yéegee nii donc loolu moom lañu leen di jox ci fin bi beneen secret boobu noonu nan ngay def ba booster compte bii nii loolu yëpp da nga leen dinañ ci ñëw da nga leen di booster compte ba mu fees gis nga wala validé waat nañ léegi ñaari 97 500 donc gars yi ñun secret yi ngi leen jox am na solo secret bii nag soo gisee may gagné nii daa am leen lu ma utiliser moo permettre à ce que ma mën a yegg ci fii nii tey donc tey moom laa leen ñëw wan léegi nii gars yi nan laa def ba am compte bi nga xamante ne da nga koy booster code bi di yéeg ngeen mën di jàpp xaale ma ñëw wan leen secret boobu fan lañ koy créer xaar leen tour bi jàll tour bi si jàllee ñu dem foofu gars yi ma wan leen lan ngay def
gañewaat ni xoola gañewaat ni ñaari 97500 kii da ngay toog nii rek di gañe da ngay toog nii xoola sa solde instant nii 119000 la xoola 1 million maanaam 119 gis nga 1 million mooy sama compte xaama xoolal balance bi 1 164 000 te gis ngeen sànq ñi nga woon si ay 900 donc gars yi jeu bi ma leen wan nii am na solo soo gisee nag may gagné nii daa am leen nu ñuy créer compte yi noonu moo ma permettre à ce que ma ñëw fii nii ma mën a am lii yëpp donc suivre leen ma wan leen nan ngay def ba am compte bi am application bi am lépp am compte boobu nga xamante ne mooy permettre à ce que ngay booster sa jeu léegi gars yi application bi soo ko bëggee da ngay dem Google soo demee Google nga bind 1win moo nekk nii lii ngay bind si kaw lii 1win ngay bind Google soo bindee Google 1win page bii la lay indi léegi su la indee si page bi da ngay wàcc ba si suuf nii fekkee yow Android nga yor nga bës si bu verte bi nii nga télécharger application Android nga installé ko fekkee iOS nga yor iPhone nga ñëw fii nii si logo Apple bi nga télécharger application bi nga installé ko sa portable fekkee nag yow mënoo installé application wala mënoo ko télécharger soo bëggee bësee Google rek nga dugg fii nii même soo télécharger application soo ñëwee tamit nii la lay indi page bii nii la lay indi même page bi yore mën nga def si mën nga soo la neexee nga yem si site bi nii nga ñëw si même page bi nii nga ñëw inscription fu bëla fii fu verte fi inscription ngay bës fu verte fi gars yi inscription fu verte bi nga bind sa numéro de téléphone si kaw fii sa numéro orange bi ngay defee dépôt sa numéro orange money wala sa numéro bi ngay utiliser comme Wave am na dépôt Wave am na dépôt orange money donc numéro bi ngay utiliser sa numéro Wave wala sa numéro orange money bi nga yor moom ngay bind si kaw fii soo ñëwee après deuxième case bi nga bind email fii mooy sa compte Google email mooy compte Google mooy li nga xam ne day jeexee gmail.com sa portable bu ne am na ko mooy liy jeexee gmail.com soo gisee nit nga laaj ko nga tax ko génne ma sama portable sama compte Google dina la ko génneel nga bind ko fii soo ko bindee fii nga bind sa numéro si kaw sànq si kaw sa numéro Wave bi si kaw fii mot de passe nga créé mot de passe yaay xool mot de passe bi la doy nga créé ko sa bopp léegi nga ñëw bind fii code promo nga bind ajouter un code promo nga bind xoola MT en majuscule ajouter un code promo xool da ngay bind ajouter fii soo defee sa numéro si kaw def adresse compte Google bi fii def sa mot de passe fii nii fii nga ajouter un code promo fu bëla fii ngay bës fu bëla fii mooy secret bi man lii moo ma permettre à ce que sama compte boosté wu wax naa nañ ko nag lii mooy meilleur code promo 1win moom moo lay permettre à ce que nga am bonus chaque lundi ak chaque vendredi ay bonus yu xéewale jusqu'à 500% de bonus xam nga ne loolu day caaxaan Xbet du joxewul loolu 200% lay joxe donc profitoo leen si donc soo ñëwee fii da ngay bës ajouter un code promo soo bësee ajouter un code promo fu verte bi nga bës ni MT en majuscule waxu M bii laa waxuma leen M bii de M bii laa M bii ak T bii waxuma leen MT bii de mais MT bi xoola MT 221 bii ngay bës mooy meilleur code promo 1win si Afrique ba mu daj donc profitoo leen si teg si day booster sa compte à ce que nga mën a jouer si jeu crash bi nii si gàpp xaalis bi taal donc MT bi ngay bës 221 nga def sa numéro def sa adresse Gmail créer sa mot de passe soo paree nga bës s'inscrire fii fu bëla fii nga créer compte man am naa compte ba pare léegi da ngay créer compte nga s'inscrire soo s'inscrire ba pare après di nga gis soo fi ñu bind si kaw recharge fi ñu bind recharge bu verte bi di nga fa gis dépôt Wave ak dépôt Orange Money nga def sa recharge dugal sa numéro recharger sa compte 1win soo paree nga ñëw sujet bi nga valider nice sans problème gars yi donc gars yi tey lii leen indiloon comme